waaw salaamaaleykum am internet yu Grand Théâtre TV ñu ngi leen di nuyu comme d'habitude comme fi ñu leen daa nuyoo donc ci Grand Théâtre TV donc tey nag dañoo ñëwaat seesiwaat beneen ndaanaan comme ni ñu koy waxee mais ndaanaan li ñu seet si balaa ñu koy indi bëgg a wax séq ak moom ay baatu laaj ak tontu dañ leen di wax comme li ñu leen daa wax chaque jour dem leen ci Grand Théâtre TV ngeen abonné fa ba suñu cloche de notification di commentaire di joxe seen avis aussi pour ci waxtaan yi nga xam te ni moom la ñuy séq ak ndaanaan yi ngeen ci wax seeni point ak kan ngeen bëgg ñu dem seeti ko séq ak moom waxtaan laaj ko li nga xam te ni moom lañu loolu ngeen bëgg a xam ci moom du moins donc ki ñu seet si nag di ndaanaan boo xamante ni mi ngi dëkk Bargny di xale bu jigéen boo xamante ni ci comportement bu yiw comportement bu sell sénégalais yi bëgg ci loolu kenn xamul ci ban tarixa la bokk kenn xamul ci ban religion sax la bokk su ma neexee moo ko parce que kenn xamul chrétien la kenn xamul musulman la donc yooyu yëpp di ngeen ko xam fii ci biir Grand Théâtre TV muy kan Fabintou Ndiaye di révélation bi nga xam te ni moom moo lëmbe TikTok bi tey moom la ñu seet si fii ci Bargny Fabintou ñu ngi lay nuyu bu baax a baax a baax fii ci Grand Théâtre TV. ñoo ngi lay fay Adama Diarra. ñu bàyyi la nga nuyoog ñi lay seetaan ci Grand Théâtre TV. ayca ñoo ngi leen di ziar yéen ñëpp di leen bëggee di ñaan yàlla dolli jàmm ci réew mi incha allah voilà ziar nañu ñëpp di ziar ci fi nu nekk nii ndax sunu taawu yaay la nu nekkal muy Ndeye Ndiaye depuis nu nekk xale ba tey moom la nu xam voilà jikko bu nekk ci ñun bu tax nit naw nu rek moom moo ko def ci ñun. waaw di ziar sunu yaay bu baax a baax ak suma taawu papa muy Njoogu Ndiaye di ñaan yàlla yàggal ko fi incha allah suma yaay ummi waaw famille bi yëpp daal boo limee juum mais ziar nañu ñëpp yàlla na yàlla dolli jàmm. gars yi ñoo ko gisandoo ginnaaw bi ñu ko nuyoo ba pare yaakaar naa ne tey war ngeen a kontaan yéen ñi nga xam te ni yéen a nekk ay fansam yoo xam te ni yéen a koy topp partout ci réseaux sociaux yi Instagram TikTok ci chaîne YouTube am donc ak fépp foo xamante ni fansam nekk na fa ngeen koy bëggee yaakaar naa ne tey di ngeen kontaan di ngeen bëgg Fabintou fii ñu la fekk nii fan la gannaaw ba ngeen nuyoo ba pare. waaw fii Bargny la moom laa la wax léegi nii ni la suma taawu yaay depuis ma nekk xale ba léegi nii man moom laa xam lu ma xam moom moo tax ma xam ko moom laa dëkkal voilà ndax ñun ñooy sunu caatu yaay te xam nga la plupart boo nekkee sa caatu yaay di nga fekk sa yaay jëm mag voilà léegi nag man sama taawu yaay bii laa xam Ndeye Ndiaye ñeme ma ba tax mu bàyyee ma njabootam nekku fi moom mu ngi Espagne mais xale yi mën naa ne ñoom tamit man maay seen yaay maay seen lépp voilà ngeen fekk si ma sama kër tey mbégte la Grand Théâtre TV. ok Fabintou ana sa borom kër. mi ngi ree de yooyu yëpp di ngeen ko xam ah. ma ni pourquoi cette question. waaw mais parce que ñi lay seetaan dañoo bëgg a xam ndax Fabintou dafa marié célibataire wala célibataire question bi loolu lay undu. déedéet man nag bëgguma di dugg si man quoi man bëgguma di dugg si man di wax man waa voilà am loo xamante ni c'est moi quoi voilà moo tax man je préfère pas may joxe ci réponse yooyu. donc mi ngi noonu ah. ayca ñi ko xam daal nanu xam ñi xamul xamuñu. waaw man daal benn instant lii émission la boo xamante ni ñi lay seetaan dañoo bëgg xam exactement yow yaay kan bëgg nañoo xam bon du ñu dugg sa vie privée parce que tamit benn instant lii ñu la laaj nekkul loo xamante ni vie privée la parce que nit ku nekk boo toogee ci écran dañ la laaj ndax marié nga wala célibataire bu fekkente ni marié nga pour ñi nga xamante ni dañ doon waaj a dugg ñu xam fu ñuy taxaw ñi nga xamante ni aussi du nekkoo marié ñi bëgg a dugg ñu am porte pour ñoo boo leen ko maye loolu rek la question bi. mais man maa opté wul pour tontu ci. opté wu ma pour tontu ci pour nit ñi xam yow yaay kan loolu mën nga ci allergie mais pas ay am nga jëkkër rek amoo jëkkër loolu moom man préféré wu ma tontu ci mosuma cee tontu benn site internet ñi ma xam daal xam nañ li ma doon ñi ma xamul xamuñu li ma doon xam nga wane naa fi fan yële ci ginnaaw ni man am naa doom bu góor magum jëmm muy góor a male toog voilà kon nag xaw ñu xam ndax man am naa jëkkër wala aw ma jëkkër loolu du solo bi. voilà man daal damay resté ci li ma doon man bëgguma kenn xamal ma dara damay resté ci li ma doon. ñëw ci cadre seq baatu laaj ak tontu baatu tamit aussi leeral askan wi comprendre nga donc lii nga xam te ni moo ngi yaa ngi naan gars yi xam nañ ko liñ lay laaj pour ñu xamul la parce que ñi xam bu ñu xamee pare garaawul pour man interview bi yaratu ko mais pour ñu xamul la donc ana gars yi ñu ngi ñëw wala ñëwuñu. waay Adama Diarra bàyyi ma waaye nga jàll ci sa beneen question waaye. doo wax ci loolu. déedéet. ok donc lu ñu mën a wax ci sa enfance. man nag dama gaaw a fàtte de li ma wóor ba wóor ci sama enfance daal mooy xawoon naa soxor nag ndax ndeysaan je me rappelle sama benn doomu mag koo xamante ni mag papaam ñoo bokk papa ndey sukay mës na boot sama turandoo yaay ma jël rab bu fekk dañ doon ataaya ñuy ataaya ba teg kii bi fourneau bi
ràbb bi moom lañ ko doon léttee ma dugal ko ci fourne bi tàngal ko ba mu tàng ma roof ko ci digg ginnaawam gi si loos bi yàlla xam na ko sama yaay rek turandoom bi wadd ndeysaan sama turandoo yaay bi mu boot wadd sama yaay daan ni laay lii bu ko defati waaye Fabintou yii yëpp soxor la affaire yooyu ma yaakaar ne sama yaay ci loolu lay yem mu ne ma léegi demal nga sangu moom dafa amoon habitude bu lay dóor day bàyyi ba nga dem ci salle de bain bi ba sumee ko di waaj a sangu mu tàmbali laa dóor ma dóor yooyu laa fàttaliku yooyu ak yeneen yoo xamante ne dama demoon jàngi daara ndax xam nga dama nekkoon daara bi ma jàngi jee ba wàcci rek ngoon au lieu que bi ma wàccee ma ñibbi kër ga ma continuer dem ci sama benn xarit yendu fa ba ngoon jot ma jugewaat foofu demaat ca daara ja jàngi ji ba wàcc jot nag ngoon bi ma doog a ñibbi ñaar yooyu laa fàttaliku fu ma sama yaay dóoree dóor yoo nga xamante ni metti na lool sax voilà léegi nag bi ma dóoree ba gisuma ku ma atte ma daw koto bu waat ko ci la ma wax ni ma sa papa ndey sa liyal boobu nag laa gis mu bàyyi maa dóor ndax dani ma sa papa daf ko mës a def Astu Njaay muy sama doom ji ma leen di wax yaayam voilà mu ne ma damaa gis ne sa papa da ko doon dóor Astu Njaay dóor yu méttee Astu Njaay fu mu gestu gisul ku ko atte mu kottuwaat papa ji nee na jour boobu la ko papa ji bàyyee dóor moo tax man it ba ma ko defee jour boobu laa fàttaliku gëj dóor tegu ci sama yaram voilà mais daal nekkuma woon xale bu ës boo xamante ni lu la neex nga def wala nangam ak nangam voilà ndax ñun danoo teel a dem daara jàngi ji après ñibbisi dugg école xam nga nekk ci sunu xale nekk ko Kaolack sunu xale nag sunu enfance Kaolack la nu ko passé voilà léegi nag ba nga xamante ni commencé nañoo gimmi nag ci lañ ñu indi fii ci Ndey Njaay ñu nekk ak moom ba li yàlla def nii ñu nekk ak sunu taawu yaay. bu ñu dégg say biir wax que ni da nga wàccee alxuraan ñaata yoon nga wàccee. bari na mais bu dee ci daara moom wàcc naa alxuraan 3 yoon ci daara voilà mais bu dul daara moom alxuraan li ma koy wàcc bari na ndax li may wàccee kaamil bari na. voilà mais bu dee ci daara moom wàcc naa ci 3 yoon. ok voilà dañuy dem droit au but li nga xam te ni moom waral ñu invité ko tey te Sénégal yëpp toog di ko xaar donc sa diggante yow ak TikTok bi lan la quoi lu leen lii. dara gis nga lu sunu borom namm kenn mënu ci dara ndax ndeysaan Kumba Tanji Gora sama benn sët la gis naa ko benn moment ma dem Njaayeen mu def benn vidéo TikTok boo xamante ni mooy bi ñuy wax naan affaire bi dafa saf kaani benn xale di lekk pom kii ni ko may ma mu ne ko dafa saf kaani moom mu def vidéo boobu man mën naa ne ci moom laa njëkk a gisee vidéo TikTok ma naan ko lu ñàkk fayda lii ngay def mais gis nga suñu borom ci lim la war a wane ci ba nit yi xam la rek doo xam sax ci lan lay doon mais ñun suñu objectif ci TikTok bi lenn la sax laa na duma ni la woon kon day mel ne dafa woon ni mooy maanaam daal tarixa yi ndax da ngay gis des fois ci commentaire yi nga liir après am ay affaires yoo xamante ni daf lay metti ngay gis dañuy ŋàññante tarixa yi man sama xeex yëpp loolu la mooy tarixa yi ñëpp nekkaat benn ndax affaire bi du murit bi tijaan bi ñëpp ni ma koy faral di waxee à chaque fois rek que ni ñoom ñëpp ay coxeuru Seyduna Muhammad lanu sallallahu alayhi wa sallam muy mag ñu baax ñi segam nag sang bi nag wax dëgg yàlla mooy sunu chauffeur kon danoo war a rafetal voilà. donc depuis nga nekk ci TikTok bi ba tey ñu ngi gis ngay def ay vidéo yu am solo ay messages yu am solo yoo xam te ni yaa ngi koy jàllale donc ñi lay seetaan aussi bëgg nañu xam sa diggante yow ak tarixa yi lan la parce que ñenn xam nañ fi nga bokk ñenn ñi xamuñu ko ñu bëgg a xam ci ban tarixa nga bokk exactement. waa yaakaar naa am nañu ko xam nag man wax naa fi plusieurs fois que ni ci njabootu Cheikh Seydil Hadji Malick bokk ci sëtu Maam Rokhaya Ndiaye muy yaayu Serigne Babacar Sy voilà mais nag dafa fekk ne man ni ma bokkee ci tarixa tijaan yi mën naa ne noonu laa bokkee ci tarixa murit ndax maam Cheikh Ibrahima Fall tamit ci sumay maam la bokk moom tamit maam Cheikh Ibrahima Fall voilà loolu nag taxul nuy rafetal maanaam deret taxul nuy rafetal dañuy rafetal en tant que ñun ay nit lañ en tant que ay jullit lañu te yàlla rafetal lañu sant voilà moo tax dañuy rafetal jëmee ci tarixa yëpp ndax kenn ku fi nekk ci mag ñi bay na waaram ci li ko war voilà segam nag ñun ay ndaw lañ te ñu fas yéenee bay suñu waar ba ëllëg loo gis ci nettali lay mujj ndax gis nga ni ñu fi sampoo nii yàgg dañu fiy jógee ñeneen nekk fi moo tax kenn ku ci nekk ci loo nekk rek teg ca sa empreinte ba ëllëg boo fi jógee ñu ne moom kat rafetal na ba jóge fi ndax des fois dama koy gis wax naa ko temps yële ci ginnaaw maa ngi gis ñuy kaas benn xale bu jigéen bu génn àdduna fan yële ci ginnaaw ñu naan yenn photo mi ñuy dugal rafetul xam nga nii fii noo fi mel rek noonu la ñuy wanee ci yow su fekkee ni na ngay doxalee dee kenn yéenewu ko kenn te yàlla na ko yàlla yërëm te xaree ko aljana mais dafa am solo ñuy bàyyi xel image yi ñuy dugal ndax am na yenn image yoo xamante ni bu duggee
léegi imagineel nga génn àdduna ñu di ko publier waat loolu gàcce mënu koo raw moo tax war nañu xoolaat suñuy solin xoolaat suñuy doxalin nit sol na lu rafet billaay wallaay te ku la gis naw la nga jàpp ne yow li ngay sol nii nit yaa ngi la ciy naw te or que dañu la ciy xeeb c'est vrai que ni solin nekkul ci nit mën nay sol lu ñaaw ba pare te fekk xol ba loolu nekku ci te amaana moo la ëpp dayoo ca sunu borom mais dafa am solo habillage doomu aadama dafa am solo mu di ko bàyyi xel ndax nit yi balaa ñoo xam ci li ci sa biir li ci biir xolu doomu aadama yàlla képp a ko xam kenn xamu ko moo tax nag ki sa jëfin la nit yi di juger moo tax c'est très important ñu bàyyi ko xel. mais nag yéen ñi nga xam da ngeen génn ci écran bi donc image bi reflété ci écran bi ngeen koy wane au fond nekkul seen biir xol de parce que yéen da ngeen a ñàng li ngeen di wane nekkul ci yéen te yow moom il paraît que écho yooyu nga xamante ni nit ñi ñu ngi koy wax dama la koy jottali li ngay wane ci image yi nekkul ci yow loolu bëgg nañ tamit nga leeral ko nit ñi taxaw di seetaan. waaw xam nga nag man damaa bindoo noo nga xamante ni man xam naa ni déggoo dara man loolu wóor na ma voilà man damaa bindoo noo nga xamante ni gis nga man damay doxinu sama papa Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum mooy gis nga bu la doomu aadama yi xamul na la yàlla xam man soxlawu ma kenn xam ma l'essentiel li ma wan ci rafetal ci sama digganteeg nit yi ndax loolu la na sunu borom sant mooy nanu rafetal jëmal ci sunu digganteeg nit yi dinaa ci nekk mais bu la kenn xamul te yàlla xam la doy na man loolu rek moo nekk sama affaire te nit yi tamit dama koy faral di wax à chaque fois di wax ni nit yi la naw ci nangam yàlla bu nu ma xeeb ci dara ndax nit yi ñu ngi lay gis ci benn affaire naw la ci après bés mën na dox ba ñu xeeb la moo tax yàlla bu yàlla def kenn xeeb ma ci dara mais daal li ma wóor ba wóor daal mooy matal lépp mën na bañ a yomb mais lépp loo nga xamante ni nit a nga ciy tegu di nekk ci yoonu siraatal mustaqim wax dëgg yàlla ñoo ngi ciy jéem pour tegu ci. ok donc ñu ñëw fi fekk fi benn mbooloo mu takk boo xamante ni xamuñu lan la exactement mbooloo mi lan moo waral seen daje fi. waaw ma ànd ci ak mbégte mu rëy moo nga xamante ni ndax Fabintou jëmm ju xeebam ji bu taxee nit ñi jóge Louga jóge Kaolack jóge Thiès fu nekk la ñu jóge ci Sénégal rien que pour sama jëmm ju xeebu ji ndax cofeel bu am ci sama digganteeg ñoom mu nekk fans club bi xam naa ni lii bi sax a tax nu mu teeti grandThéâtretv bàyyil grandThéâtre voilà mais mbégte moo nga xamante ni la yàlla seede na ko ak yonent bi xamuñu sax fan la toll ci ñun Kumba Diallo ndeysaan lii ko moo ko def quoi maanaam moom moo sos groupe bi ànd ci ak yow mi ak ñoom ñambe xëy na ñëpp mënuñu leen a tudd ndax day xaw a compliqué Kumba Diallo man selon que bi ma waxee ni ma dafa bëgg a ubbi groupe fans club bi ubbi naa ko sax la ma wax yaay automatiquement dama ni ko kenn rek laa yaakaar ni war na la mën a épauler muy Adama Jara ndax tamit sama lépp la segam yaa ko war a mën a épauler nag boobu ba léegi yaa ci nekk ak ñoom te amaana dangay nekk ak ñoom ba nga xamante ni taxaw nan après nga xaw a wàcc tuuti bàyyi leen ñoom tamit ñu doxal mais ak lu ci mën a am tamit yow yaa ci nekk ak ñoom ak ñambe sama frère mooy tailleur bi may fréquenter à chaque fois moo ngi ci sonn depuis fan yi yëpp ndeysaan nelawul deful dara nekk ci ay ñawam bëgg ko boole ak fans club bi li fi toog ci ay nit tey yàlla seede na ko te ñëpp sama jëmmaleen yëkkati te ñëpp sax ñëwunu voilà mu nekk mbégte bu rëy ci sama digganteeg ñoom yàlla na yàlla dolli jàmm ba li nu ma bëggee yàlla bun ma ci xeeb. ok donc ñi ngi am aperçu ci waxtaan bi ñu ngi topp waxtaan bi de petit à petit donc ñëw nañu fi nga xamante ni fa la dooree donc relation ak digganteem ak TikTok bi ni mu demee yaakaar naa ne dégg ngeen fi nga xamante ni foofu la dooree ci loo xamante ni peut-être mi ngi ko jëloon benn affaire bu léger ba yàlla dogal lii am donc Fabintou tey ñu jékki-jékki gis la nga nekk ci TikTok bi comme ni ma ko waxee sànq di lëmbee donc nga nekk ci tarixe yëpp fu ne nga dugg fa fu ne nga laal fa di lëmbe mais teraanga yi nga xam te ni aussi tamit yaa ngi ko ciy am dégg naa ni ku ci am lu bari nga xaalis bi nga xam te ni moom lañ ciy dégg nu mu demee ak anam. waaw ñu ngi ciy sant yàlla bu baax a baax nag. c'est que nag yéen Mame Diarra moom miy réaliser production bi moom dafay bëgg à chaque fois ñun bu ñu dugg ci yéen di waxtaan ak yéen ngeen wax fi ngeen di dugal xaalis ak am ngeen ci wala amu leen ci loolu dina néew moom ni ma koy waxee chaque jour ñu toog ak nit te duñ ko laaj ana xaalis bi mu ciy am da ngay wax li nekk mooy bëgguñu ngeen di nëbb di caché li nga xam te ne moom moo nekk am nga ci sutura am nga ci teraanga. waaw ñun danoo am teraanga te TikTok ñëwul ñun danoo sant yàlla di tedd te TikTok ñëwul TikTok bu ñëwee tamit mooy ni nga ko waxee sànq ci waxtaan bi kani groupe bu fans club bi ak lu mën a am tamit dalee na fekk ngeen di tedd kon ñun danoo judd di tedd ba nëgëni si leneen lu ñëwaat rek bénéfice la ci sunu digganteeg TikTok bi voilà ñoo ngi ci ami teraanga ndax déjà ñi ñëw fii ci kër gi rek li nu ma indil ci teraanga xawma nan la doy ñi ñëw mooy groupe bu fans club bii voilà lu nekk recevoir naa ko fi
ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen noonu lay demee ndeysaan am na benn kilifa boo xamante ni moom dafa bëggul ma di ko tudd ndeysaan mais bokk na ci ñi ma njëkk a teral woo ma ci otoom ba ma ñëw mu yëkkati xaalis bu takku jox ma billaay wallaay taalaay xam nga ak ay yeneeni nit ak yeneeni nit te loolu lan moo ko waral mooy selon que li ngay def amaana moom moo leen neex wala nangam ak nangam mu doon loo nga xamante ni lu nuy rafetlu la waaw yal na yàlla dolli jàmm daal vraiment mais yàlla xam na ko ni li ñu ciy recevoir mu sedd ci sunu xol yi jeexul xaajul ndax mbégte mi rek mooy nit bëgg la rek loolu mënoo ko koo fay waxuma la ak ay teraanga di ñëw. ok sa profession lan la. waaw man je suis réalisatrice moo nekk sama profession loolu laa jàng pendant des années moom laa demoon au Maroc jàng ji ko ba ñibbisi fii après di ko pratiquer mooy sama profession réalisation. donc yow à part ça ci lan ngay yëngu. waaw man maa ngi ci lépp ndax maa ngi ci art bi déjà xam nga ne yaay sunu metteur en scène voilà. c'est que nag man dama bëgg benn affaire mu leer malgré c'est bien beau pour muy toog di wax mais comme ni nga ko waxee sànq damay ñëw si bëgg si ak yow baatu laaj ak toon te li ngay wax damay bëgg nga koy xamal ñu xamal léegi man sama présence fii dafa nul du dara donc yow demal droit au but ci yow parce que ñi xamul mën nañoo toog fii bu ñu gisee ñu ne moo gars yi na wala nanga malgré mais bu liggéey jotee dañ koy def donc man off ma nga dem droit au but. waaw pourtant ci lañ nekk mais xam nga tey booy wax Adama Diarra mooy sunu mooy sunu metteur en scène te Adama Diarra ngi nii toog c'est très normal nga wan ne kii mooy Adama Diarra foofu rek lañu ko teg mais ñu ngi koy leeral ñi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan lu nu nekk ay partenaire ci moment liggéey la nu nekk te yow kenn ku nekk xam na la ci liggéey soo xasee ba nekk ci kaw scène wala nga nekk ci liggéey amatoo xarit amatoo dara li la war mooy lii ma yëkkati la ñuy def buñ ko defee ba pare ñu jàll ci wax naa la je suis réalisatrice voilà loolu moo nekk sama profession mais en même temps aussi maa ngi ci art bi ndax bokk naa arcostu Pikine voilà nekk ci sa troupe kay kon kay déjà je suis artiste comédienne voilà loolu la. loolu kese. waaw kese. am jaral cat wax boo ku wax lépp cat jàpp la lépp mënuñu ko wax déjà bu ñu ne je suis réalisatrice rek dafa doy jarul ñu ci yokkaat leneen bëgguñu cat jàpp nu nanu yem ci loolu rek. ok noo gisee réew mi taxawaayu réew mi noo ko gisee. ñu ñaan yàlla doole fi jàmm rek ndax temps yële ci ginnaaw moom réew mi yëngu woon na fi yëngu boo nga xamante ni doy na waar fi mu ne nii nag affaire yi riggal na yàlla dolli jàmm incha allah weeru koor bii ñu jub si nga xamante ni benn fana ci des xaw ma ñaar ñu dugg ci yal na yàlla defal nu sutura ba nu jàll ci ak jàmm ak salaam woor ko ci jàmm wooriwaat ko ci jàmm yàlla dolli sutura ci réew mi dolli fi jàmm ak xéewal sunu borom mën na ko te yàlla na ko def incha allah jubal nu li ëpp solo loolu la yal na yàlla jubal nu teg ñu ci yoonu siraatal mustaxim. mais gis nañ concurrent bi sa diggante ak Faa Aydara de mi ngi lay wuli metti. non kooku moom c'est un sœur voilà moom xarit la sœur la lépp la ndax bu dul dara moom tamit artiste comédienne la kon danoo bokk li nu bokk ci artiste comédienne après en même temps mu nekk réalisateur astaghfirullah après en même temps mu nekk tiktokeuse voilà ma di ko féliciter waale aussi ndax démb non du ma wax ci loolu c'est parce que man je suis pas comme ça man nekk sénégalais yi ñoo ko wax de commentaire yi dañ koy wax Faa Aydara lay bëgg a rey. non loolu moom sénégalais yi waxuñu ko ndax bi ñuy def clip bu Mouhamed Niang bi maak moom rek ñu ngi def vidéo bu rafet moo koy wax naan ko duma sa morom ci jongo ma ndax gis nga teint naturel laa def ba noppi def nangam ak nangam xam nga moo damay tas sa musóor gi foofu la concurrent bi demee man gis naa ko gis commentaire yi moo tax ma posé la ko question boo gisee commentaire yi nag li ngay gis mooy yee Faa xaw na laa rey wala rafet ji ko xaw na laa rey mais gis nga Sénégal concurrence fi la juddoo kenn mënu ko fi bañ voilà mais ñun en tant que nous concurrent amul ci sunu biir voilà ndax bu nu gisantee dañuy kaf reetaan xappi démb ndeysaan maa ngi ko gis mu ngi féete 1 million yoo nga xamante ni moom la am ci abonné ndeysaan ma di ko def félicitation mu defal ma rafet ji ko def ay kër te bu nu déggantee téléphone noonu la voilà concurrent daal amul ci sunu diggante moom wax dëgg yàlla doxaluñu ko wax dëgg yàlla doxaluñu loolu. ok donc lan nga bëggoon a wax loo xamante ni laaj ñu la ko. man. question boo xam te ni bëggoon maanaam message boo xam te ni wala boog loo war a wax loo xam te ni bëggoon nga ko wax wala boog nga ko doon xaar ñu poser la question te posé wuñ ko te nga bëgg kaa wax. je me trouve que ni posé nga lépp à part man ma sant ñi nga xamante ni am naa leen ndax tey boo xoolee am na ñu ñëw ci affaire bi te bokkuñu ci fans club bi. ma joxe exemple ci kii bu njëkk bi muy ku mel ne Ndey Jóob bokkul ci fans club bi après mu ñëw assister sama sët la ay bugguma mbay bàjjen Diallo mu ngi ci biir depuis ci suba ba léegi mu ngi fi moom bàjjen xam nga mu nekk ay mbégte yoo nga xamante ni ndeyaa sama raq mu ngi ci biir moom tamit ay Ayda Biram
Maal Saan comment il s'appelle Momo ah ñoom Fatou Gueye góor a dootuma leen gërëm ndax ñoom samay njaboot lañu xam nga kontaan naa daal ak lu ci mën a am mooy sama xol bi sedd na ndax woote nit yi wii si la dafa jafe te ñambe wax na ma plusieurs fois inviteel say nit ma ne ko noonoo jaru ko ndax réunion fans club bi la kon nanu def réunion rek jarul may invité kenn mais ñi nga xamante ni mënuñu ñàkk ñoom rek laa wax ni leen nanu ñëw assister si voilà ku ci mel na yow aussi yaa ngi ci sonn boobu ba léegi yaa ngi ci affaire yi ah nekk brioche dorée war a wàcc 7 heures du matin war a dem tëdd ji bàyyi lépp ñëw fii am ay activités yooyu dox xam nga yooyu mënoo koo fay nit ki daal mais yàlla na jàmm yàgg rek. lan moo la gën a neex ci sa àdduna ba fii nga toog ni doo ko fàtte. man li ma gën a neex nag dafa xaw a rëy lool moo tax mënuma ko wax ndax man dafa am ay ndénkaan yu am ci suma digganteeg sam papa te bëgguma ko wax. bëgg nañ nga am ci ay quelques aperçus yoo xam te ni say fan sa xam sa diggante yow ak sa papa seen relation naka la demee woon non loolu beneen affaire la moo tax mënuloo ko wax looloo ma gën a neex ndax ndénkaan la bu dugg ci sama digganteeg moom te bëgguma ko wax. an sa papa. gaañu na. lan nga fàttaliku ci moom. boo xamante ni doo ko fàtte ba fii nii koy ñaanal yàlla na ko yàlla yërëm te xare ko àjjana firdawsi Sëriñ Babacar si teeru ko. nañ ci bañ a wax rek. ok lan moo la gën a métti sa carrière wala boog ci sa àdduna ba fii boo xamante ni boo ko waxee nii mi ngi ak yow doo ko fàtte ba laa yombi di. man lu ma metti xaw ma ko de lu ma metti man xaw ma ko de. ok donc ñu bàyyi la nga tàggatoo ak ñi lay seetaan ci Grand Théâtre TV. waaw bëgg nañ. c'est normal c'est normal ñu lay encouragé waat bu baax a baax parce que vu que ni gis nañu bi ñu duggee sa relation ak sa papa ba tey émission bi donc am na ay sentiments yoo xam te ni moo ngi génn donc loolu dafay wane ne sa diggante ak waajur bu góor am na foo xamante ni tolloon ngeen fa te ku xam waajur bu góor bu nekk doom bu jigéen ba xarit ba lay doon donc ñu lay masawaat bu baax a baax di la yokk courage fi nga teg sa tànk foofu la nga gën a am jom xam yaay kan rek donc ak équipe Grand Théâtre TV yëpp ñu ngi lay encouragé waat bu baax a baax donc nga boole la neex ak la naqari bës sa xol tàggatoog sa fan si lay seetaan. waaw di bëggee ñëpp rek. kontaan aussi. voilà gars yi ñoo ko gisandoo yàq naa émission bi maa ngi tuub di jéggulu parce que fi ñu dugg dafa sensible donc nii ñu ko gisee nii rek la mel nit la boo xamante ni nii la mel ci carrière am dafa unique nekk jigéen boo xamante ni gisoo mag bu góor gisoo waajur bu góor dëkk ak say mag yu jigéen am jom lool lu mu am liggéey moo ko may fu mu egg tey ci milieu bi ñu nekk liggéey moo ko may gëm boppam wéeruwul ci nit taxawul ci nit demul ci kenn di ko ñaan ne diw wala nangam wala sangam te loolu la réew mi soxla donc d'après ci ay vidéo TikTok yi ngeen di gis yëpp message yi muy jàllale muy message yu am solo loo xam te ni loolu mu leen di woon loolu lay dund donc loolu la ñuy woo ci jeunesse Sénégal public bi ak ñi nga xam te ni ñooy ay xale yu jigéen di yor âge bi ñu am ñi ngi leen di invité ci loolu nga xam te ni fële leen woo parce que foofu la Sénégal toll bu ñu tolloo ci axsu zaman donc ñun ndaw ñi rek ñoo mën a redresser réew mi donc def le tout aussi am courage Fabintou nga gën a am courage rek tàggatoo ñi lay seetaan waaw ñu ngi kontaan ci ñëpp di jégalu aussi. voilà. xam nga yal na yàlla dolli jàmm daal fi mu ne nii wax day xaw a compliqué mais yal na yàlla dolli jàmm defal seen site bi jàmm incha allah voilà. voilà gars yi ñoo ko gisandoo merci beaucoup donc yaakaar naa ni kontaan ngeen
dañ leen di jox rendez-vous incha allahu rabi beneen yoon ak beneen daanaan ci Grand Théâtre TV di remercier équipe bi nga xam te ni ñoom laa àndaloon tey Mame Diarra mi nga xam te ni moom mooy réaliser émission bi nekk ci montage bi aussi tamit nekk jigéen boo xam te ni ku am courage la di nuyu aussi tamit le directeur général di ko bëggee bu baax di nuyu sénégalais yi donc yaakaar naa tey bëgg ngeen donc rendez-vous bi incha allah beneen yoon lay doon fii ci Grand Théâtre TV aca gars yi big up